بالسلام تطيب لي طوبى يوم محضر السلام ndax ba mu ubbee kaamil bi rek dafa yem ci wallaahu yattu ila daaru salaam te fekk na booba rafaatale woon na ko dëkk bi lu jiitu mu dem ci tukki gi ba mu gisee Touba rek la ko rafaatale dëkk bi loolu yëpp incha allah na mu ko rafaatalee lépp dana ñëw ci biir waxtaan wi. waaye ñu am mbégte nuyu suñu mbokk yi ñuy seetaan yëpp rawatina kilifa diine yëpp rawatina tarixa suufi njabootu Seydi Alaaji Malick si sëñ Aboubacrine si nekk ca bopp ak mboolem ay rakkam rawatina sëñ Maodo sunu soppe njabootu Cheikh Oumar Foutiyou Tall Thierno Bachir Tall ca Louga ak mboolem ñi mu njabooti rawatina Baye Fallou Cheikh Oumar Thierno Bachir Thierno Cheikh moom Thierno Bachir ziar leen ñaanal leen bu baax a baax. ziar bu baax njabootu Cheikh Bou Kounta ca Ndiassane nga xam ni moom it ñoom amoon nañu wàccukaay bu mag fii ndax kenn ci njaboot gi soxna Nafisatu Kounta xam ngeen ni mi ngi woon fii ci kër maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam soxna Nafisatu Kounta mi bokk ak sëñ Moustapha Kounta waajuru maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani Alaaji Ibrahima Kounta borom Touba Ndiassane ba màggalu daaw gi rek délégation bu mag la ñu ñëw fii ahlu Kounta yi gi yëpp ñu ngi leen di nuyu di ziar bu baax xalifa bi Cheikh al Bekkaay sunu borom yàggal ko te wéral ko njabootu Seydina Limaamu nuyu leen ziar leen ñoom it ndokkeel leen bés bii ñuy waajal seen bés la ndax bés bi bésu dama naan jullit yëpp la waaye rawatina nag jullitu Sénégal rawatina ñi nga xam ne ñoo tënku ci tarixa suufi yi noonu nuyu itam waa kër maam Abdoulaye Niass ca Kaolack xalifa ba nga xam ne moo nekk Medina Baye Cheikh Mouhamadou Mahi ñaanal ko sunu borom yokkute musal ko ñaanal itam bu baax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane ma ca lew na ña seen sunu borom yokkute musal ko bu baax a baax noonu la ñuy ñaanale itam waa kër maam Ahmadou Ndak Seck ca Cenaba ñoon ñaan sunu borom yokku leen te musal leen bu baax sëñ Assane ma ca bopp ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la njaboote kazalika naka noonu waa kër maam Ahmadou Baro Njëgën ca kees nuyu leen ziar leen bu baax sëñ daam ñi ngi teg ziar bi sa loxo gannaaw bi ñu la ndokkeelee sa bés bi nga xam ne weesu na di ñaan ngeen yàgg ko woote ziar leen bu baax ziar sëñ Muniru ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la njaboote nuyu daal waa kër maam Ahmadou Dem ca Sokone ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la njaboote nuyu waa Jaamal waa Ahlullahi waa Pire waa Ndar ñëpp rek ziar leen bu baax a baax di am mbégte nag lool tey jii niñ ko doon leen ko doon junjee léegi rek fii ci Daaru Salaam ñu nekk fii di leen fi defal seen émission xew-xewu diine ji parce que yéen a àndal nag sunu jëwriñ sëñ Fallou Gala Sylla ak ànd kaak itam sëñ Mame Balla Guèye moom it di borom xam-xam bu mag di jàngalekat nekk fii ci Daaru Salaam kon ñu ngi tàmbali nuyu waa dëkk bi nuyu borom penc mi ibnu sëñ Mouhamadou Mamoun di sëñ Abo Mouhamed ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko mu wuutu magam yu tedd ya amoon taxawaay bu baax taxawaay bu ràññeeku sëñ Abo ibnu soxna Maymunatul Kubra moom Cheikhul Khadim nuyu ko ziyaare ko bu baax a baax ak mboolem njabootu sëñ Mouhamadou Mamoun gi yëpp rawatina nag njabootu sëñ Modou Rokhaya gi nga xam ni suñu bunt ci fii ci Daaru Salaam mooy sëñ Galas mu sëñ Modou Rokhaya nga xam ni lii ñu sol tey jii di ko defee émission bi moo ñu ko jox te duñ ni guleet at mu nekk mu jox ñu mbubb sëñ Galas ñu ngi koy ziare buñ ko ziaree nag mel na nu ziare nanu magam sëñ Modou Mamoun di kenn ci ñun waaye ziare nañ nag jëwriñu liggéey bi jëwriñu dëkk bi di sëñ Cheikh Anta moom sëñ Modou Rokhaya borom Daaru Salaam ziar njabootu Daaru Salaam gi yëpp ziar waa gaawaan ak yëpp njabootu gi yëpp rek ñu ngi leen di ziar bu baax sëñ Sidi mu sëñ Ibrahima Mbacke Ndar ak mboolem ay rakam rawatina Serigne Saliou ziar daal waa Daaru Salaam yëpp incha allah daan ci gën a ñëw maag sama jëwriñ ñi nga xam ni ñun ñooy seq liggéey bi kon damay ñaan rek jëwriñ sëñ Fallou Gala Sylla moom bu ñëwee moom duñ ko wax fu muy jaar moom mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi yàgg nekk itam sunu kilifa ci taxawaayam ak pas-pasam rawatina nag fii ci Daaru Salaam kon sëñ Fallou. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdou Khadir maa ngi lay nuyu. di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñun dañu seetaan ci télévision bi di TFM. di tàmbalee sunum nuyoo nag ci ki nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp yoonu murit di borom mbég moo xam ne xar kanam bi day dindi njàqare. mu di Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fa sun borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. di nuyu Serigne Abo Mouhamed Mbacke xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacke di ñaan yàlla
mu may ko fan wu gudd waa ànd ko wér kàttanal ko ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ci lislaam ci Daaru Salaam suñu borom jàppale ko ba mu àggale ko nuyoo boobu nag jaar ci sunu bunt di jëwriñam di Serigne Cheikh Anta mu Serigne Modou Rokhaya mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Abo yore lépp liggéeyu màggal gi ànd kook ay rakam ñu di ko ñaanal yàlla mu may ko fan wu gudd ànd ak wér di nuyu mboolem buntu këri borom gaawaan yëpp di nuyu itam mboolem koo xam ne lislaam la jaboote di jagleel ak cant nag ki nga xam ne moo di Serigne Ndiaga Ndour ndax li ñuy def lépp ca Amérique la toog nekk fa ak Serigne Xaas Mbacke bi sëñ bi jóboog moom def ko ne nekk Moussa Abdou Khafour def ko ne lépp def naa ko addiyee Serigne Touba jaar ci Serigne Xaas Moussa Abdou Khafour jaar ci moom kon ñu ngi koy sant ci turu comité d'organisation bu mag bañ may woode di ma jox ay ndigal ay dénkaane booba ñoom ña nga Amérique booba directeur Ndiaga ak sëñ Xaasim ñoo bokk toog kon nag sunu cant day jaar ci yow rek jàll ci ñoom ñaanal leen yàlla seenu bëgg yàlla na leen ko yàlla defal jërëjëf sëñ Fallou Galass Syll la nuyu waa Amérique gi yëpp rawaate na njabootu maam Cheikh Anta gi nekk foofu rawaate na nag sëñ Xaasim mii mu tudd léegi am taxawaay bu rafet ñu daan ñëwoon ko lool ba fa waajuram wu tedd wa daan ñëw maamam Cheikh Mouhamadou Mourtada taxawaay bu am solo gi nga xam ne daan na ko am ak njabootam kon moom it ak bés bi ñor gi nga xam ne ñor na ko ni ko sëñ Fallou Galass Syll la waxee rek at mu nekk bokk na ci ñi ñu ciy jëkk soññ ren nag yàlla dogal jamono yi nga xam ni ñi ngi koy waajal sunu directeur nekk fa di Ndiaga Ndour ñi ngi koy sant bu baax a baax di sant itam magam di président Youssou Ndour ci taxawaay bi nga xam ni danaan télé bi moom fu mu yegg tey jii rek diina jéeg fa yeggal kon lépp lu ngeen ci daan def rek saa su yegseetee bu leen ci wàññi dara na ngeen fexe ba bu mënul yokk itam bu ci dara wàññeeku kon ñu ngi leen di sant bu baax sant sunu directeur programme Boubacar sama seexu màkk ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy ànd liggéey bi sëñ Fallou Galass xam naa yow yaay introduire ki nga xam ne mooy sëñ Mame Balla Sylla fan yi yëpp ñu ngi waxtaanee sëñ Mame Balla Gueye fan yi yëpp ñu ngi waxtaanee maam Cheikh Anta ci yeneen bërëb sëñ Mame Balla mi ngi yegsi ñu ngi waxtaanee maam Cheikh Anta ci yeneen bërëb te bare na ay facettes yu nu mën a waxtaanee maam Cheikh Anta maa ngi junj léegi rek ci bi may ubbi teel gi mu teel a jaayanteeg Cheikhul Khadim muy lu am solo xam nga ko bokkal benn waajur nga dem ba ni sax bëggatoo sax ñu lay santale Mbàkke wala da nga bëgg sax am yooy def ci sa jëmm bañ ñu bañ ni da ngaa bokk sëriñ bi loolu lu mat a fàttali la rawatina jamono ji ñu toll. jërëjëf sëñ Abdou Khadir nga may ma nag bala may jàll. ma siyaare sa yaay di sunu jigéen di sunu xarit di soxna Momi Kébé ndokkeel ko siyaare mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoo ngi ñuy bàyyi xel moom it bés bi bésam la moom sëñ Ablaye Tege waaw ak sëñ Ablaye Dia sunu jëwriñ moom it xaadimul xuraan incha allah moom danañ ñëw ci ab liggéeyam ndax li ñu wan ginnaaw moo koy def incha allah danañ ci ñëw ñi nuyu sëñ Mame Balla Gueye moom ni nga koy gisee rek day soog a jóge ci daaray alxuraan yi ndax ci ñiy toppatoo wala njàngum alxuraan mi ci la bokk te loolu mooy màggal gi incha allah danañ ci ñëw luñ ci xaj ci waxtu wi nga laaj ñu laaj boo xam ne danañ ko ubbil sëñ Mame Balla mooy li wolof naan teel a nangoo neex dafa dal maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta dafa teel a nangul sëñ bi waaye bi muy nangu nag Sëriñ Tuubaa daa wax li tax maam Cheikh Anta nangu maam Cheikh Anta it ba muy nangu looloo ko tax a nangu dafa wax ne Cheikh gisut ci man lu mu xeemeem ba tax mu topp ma man mi mu toppit gisuma guma lu ma am lu jar Cheikh topp ma ci kon Cheikh damaa topp ngir yàlla toppe ngir yàlla nag moo jafe maanaam sëñ Tuubaa bi mu liggéey ba liggéeyam fees am na ku bëgg a àgg ci yàlla xam ne sëñ Tuubaa mii mën naa àggale ci yàlla mu ñëw na ko damaa bëgg a àgg ci yàlla kooku àgg ci yàllaa ko tax a jóg bu ko sëñ Tuubaa mënutoon a àggale ci yàlla du fi jaar est-ce que am na koo xam ne sëñ Tuubaa daa yor teraanga te mu bëgg teraanga mu ne teraanga ci sëñ Tuubaa la gën a gaawee kon naa dem sëñ Tuubaa bu sëñ Tuubaa yorutoon teraanga du ko yor maam Cheikh Anta nag bi muy ñëw ñoo xam ne xam-xam moo leen taxoon a jóg ak xam-xam yu ak yoo bari ma ngoog maam Cheikh nag moom bi muy topp sëñ Tuubaa da koo topp ngir yàlla rek ndax li tax mu topp ko ngir yàlla mooy moom Poroxaan la gane àdduna 1886 bokk ak sëñ Tuubaa li nit di bokk ak nit lépp nag lu doomu aadama di bokk ak nit rek maam Cheikh Anta bokk na ko sëñ Tuubaa ndax bu fekkee ne ñoo bokk baay muy doomi bàjjanaan di doomi nijaayam di nijaayam kon lu ñu war a bokk nañ ko moo tax sëñ Moussa Ka lépp lañ bokk ñoo bokk baay doomi bàjjana ma doomi nijaay ma bàyyib sëñ Tuubaa nijaayi maam Cheikh Anta wallaay ba noppi
sëñ Gaawaan di nijaay sëñ Tuubaa. kon lu nit di bokk nañ. bokkee nañ ko. way juróom itam doon koo xam ne teraanga yàlla da ko teel a jox muy Soxna Anta Njaay Mbàkke. jigéen la woon ju àgg ca kaw. xees lool teel a bari teraanga bi mu ñëw kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali am daal na fi fanweeri surga ak ñeent. yoo xam ne moo leen di liggéeyloo. amoon na ay tooli wëtteen. amoon ay bandi cuub. daan ëcc di rabb ay sër. créé woon daanaka ab entreprise. di liggéey bu baax di sàmm. teel a jekk. di doomi buur it doole ci. est-ce que ndax bërgal ma fent maca Kajoor. déedéet. wala Njàmbur. penku ba Jolof. maca Jolof. mooy maamam. kon doomi buur la. waaye maam Cheikh Anta bi yàlla dogalee mu feeñ jamono baayam tudde ko Sidi Mokhtar Kountiou. keroog lañ ko jébbal sëñ Tuubaa. est-ce que. li tax keroog lañ ko jébbal sëñ Tuubaa mooy moom fekkanti wut ak Soxna Jaara. Soxna Jaara nelaw na ba noppi. mu soog a feeñ jamono. ndax Soxna Jaara daa teel a kii ca Poroxaan. 1885. 1886. diggante boobu rek la. maam Cheikh Anta bi muy feeñ jamono. daa fekk Soxna Jaara génn àdduna. bi yàlla dogalee Soxna Anta Ndiaye maam Cheikh Anta war a feeñ dafa yónnee ci sëñ Touba. boobu sëñ Touba tuddagut Serigne Touba. ndax amagut dëkk bu tudd Touba. bu nekk Touba ba muy doon Serigne Touba. tuddagut Xaadimu Rasuul. ndax jotagut ca garaat ba. Ahmadou Bamba Sall la tudd. di doomi sëñ Mor Anta Sali ak Soxna Jaara. ñu di ko woowee Modou Mbacke. Soxna Anta Ndiaye ci tur woowu la jaar daf ne ndaw demal ne Modou Mbacke. sa bàjjan nee na. barki dee bu nga ñàkk yaay. boo sàgganee da nga ci teg bàjjan. ndeysaan. Serigne Touba foofu la jël xalimaam. te boobu sëñ Mor Anta Sali ngi fi de. bind la muy bind képp ko ci bantub xat képp ko. xar permi néeg bi Soxna Anta Ndiaye ne. mu roof fa bant boobu mu ànd ak téere ba mu ne ko nañ ko jàmbalti liir bi. ndeysaan est-ce que. nañ ko jàmbal soxna si. ñu jàmbal ko soxna si mu naan ko nee na diir bu gàtt lañ dégg maam Cheikh Anta. ndeysaan est-ce que. kon kooku sëñ Touba jëkk ci moom kon sëñ Touba jëkk ci moom wallaay moo jëkk ci moom. yaayam daal di dajale lam amoon ci alalam lépp. ñëw jox ko baayam. na ko nag damaa bëgg mu gudd fante am barke. bi yàlla dogalee mu ñibbi si xàmmi mata dal jàng sëñ Touba dalal ko. sëñ Mbàkke Mor Anta Sali daal di xam ne sëñ Touba mii ni ko maam Cheikh Anta toppee ci perental. bëggee ko noonu te magee ko fukki at ak juróom su ko bàyyee du jàng mu jël ko moom magam ju baax ji nga xam ne moom la xaritooloon bay benn muy maam Ceerno Ibrahim. mu boole leen yóbbu bari ñi. te ñoom rawantewuñu ndax. ñoom ñaar ñëpp Poroxaan la ñu. gane at mi 1866 ni nga ko waxee waaw. menn at mi ñoo ko bokk. ñu boole leen yóbbu bari ñi. ci sëriñ bu sant ñang ab signé la. li lay xamal teel a nangu maam Cheikh Anta. bi mu fanaanee bari ñi daa xëy ne borom daarul mooti. man kat fu ma dul gisee sama mag ya Modou Mbacke mënu ma fee fanaan. mu ne ko luy sa xalaat mu ne ko dem. keroog la génn ci daara ja ñu di ko topp mu yéeg pom bi wàcc ci dex gi. tàbbi ci biir ndox ma. ñu wër ko wër gisuñu ko. ndakate génn ca ginnaaw dex ga. est-ce que. ci doom ji juddoo penku. di bawal nan lay mën a ndox. waaye xar baax feeñ na fa. wallaay. sëñ daara ba delloo waat Mbàkke Kajoor laaj bi na leen Sidi Muxtaar dafa réer. ñu bind leetar mbooleem taal jàngu yi fu nekk ñu yónnee fa ab leetar di ko wërlu. ay naar for ko yóbbu ko Makka ak Barama Xaali. biñ ñëwee jox ko sëñ Makka Barama Xaali. na ko dañ koy jaay. maam Cheikh Anta ci fulla ji da leen taxaw ne man du ma jaam. doomi Xaali Mor Anta Sali la dañ maa yóbbu woon Bargny bëgg ma jàng ma bëgg a ñibbiwaat Mbàkke Kajoor sama baay Modou Mbacke mooy sama mag. est-ce que. sëñ Makka daal ne leetar bi bàyyam bind di ko wërlu mi ngi nii ñu jël ko andi ko. sëñ Mor Anta Sali ne ko Cheikh damaa bëgg nga dem jàngi alxuraan boo mokkalee alxuraan ñëw ànd ak Modou Mbacke. mu ne ko alxuraan mokkal ko ak am xam-xam ba jeexal ko ànd ak sama mag jéem a ko gënal. est-ce que. loolu nag histoire musta nett léegun. déedéet ku pas-pasam ak googu dogu alxuraan. ak xam-xam. am sama mag jéem a ko gënal. ci la ko sëñ Touba téye nag na ko danaa def ci yow lu gën man alxuraan. te booba sëñ Touba wooteegul. moo tax maa la kon àndam ak sëñ Touba. sëñ Touba daana wax ne seex xamut lu mu ma toppee man mi mu topp xaw ma lu mu ma toppee.
teel a nangu googu. moo ko jural kere bi way juram génnee sëñ Mbacke Mor Anta Sali. yaayam soxna Antam Ndiaye Mbacke. na ko jébbalal sa bopp juumuloo ndax soxna Asawaal lañ ko tuddee. jeex na jébbalal sa bopp. sa mag ji te bañ ko defati mag. mu jébbal ko boppam. ak sëñ Afiye. ak néegum ndeyam bépp. sëñ Touba nangul ko njébbal gi. ànd te yàlla tax. moo tax tërbiyaam gu métti googu. mu daan fab loxoom bi laxas ko ci geenu fas wi. topp ci ginnaaw sëñ Touba sëñ Touba di rëtëbal muy taf tànku neen. wallaahi mos na am dawal na fii ci Mbacke. ci Mbacke Bawol gii. biñ fi ñëwee 1883. mu topp ci ginnaaw sëñ Touba yor ak satala. te sëñ Touba aw fasam da daan waaxu. maam Seex Anta daw. am ku ko ayu mën na maa wax tur wa. seen wayjur la ci ñoom. dafa ayu. seex. maam Seex Anta sëñ Touba na rëtt taxaw na ko seex da daa mel ne kooku yow lay woo. maam Seex Anta bàyyi genn fas wi dem wujji soxna soosu. mu ne ko ay seex li nga nekk ñaaw na de. Anta Ndiaye Mbacke di sa yaay. nga bokk ak Modou Mbacke mi Mor Anta Sali. ak sa ndey lim tekki ci réew mii. ak lim liggéeyal sa baay. amoo lenn looy def lu weesu topp ci ginnaawum nit di sa doomi baay. yow de xamoo sa bopp te boo ko bàyyiwul da nga torox. maam Seex Anta xalaat lu mu ko war a tontu. mu ne ko jaral na ma. wallaay jar na ko. daal di koy bàyyi. kon yàllaa tax mu topp ko. ndax booba dara xewagut. déedéet seex xewagut. nangam nag àgg ci yàlla gisaguñ nangam ak nangam. bi mu bàyyee ñëw ci sëñ Touba. sëñ Touba daf ko ne seex. sëñ Touba ku am fulla la. looy dugg ak moom day leer. daf ko ne seex kooku doon wax lu mu wax ak yow. maam Seex Anta ko kooku de daa mel ne ku ma doon yedd. te booba amagul ñaar fukki at de. waaw. daa mel ne ku ma doon yedd ci ànd gi ma ànd ak yow. mu ne ko seex loo ko tontu nu mu lay yeddee. mu ne ko daf ma ne bu ma tàggoo wut ak yow danaa torox. mu ne ko loo ko tontu. mu ne ko dama ko ne jaral na ma. mu ne ko seex loo ko tontu woon lu dul jaral na ma tey ñu tàggoo. ndax looy nekk da laa war a jaral. man yàlla daf maa jaral. rasulullahi jaral ma. sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf. kon àndam ak sëñ Touba. wallaay njalbeen ga lépp yàllaa tax. moo tax mu teel a nangu moo tax sëñ Moussa Ka ne ko yaa jëkk a fab say mbir ci seenu askan jébbal sëriñ Touba nuróowul ak kenn. yaakaar naa ne suñ bàyyee sëñ Mame Balla dana ma ko gën a leeral. dana ci gën a kii bu baax a baax sëñ Mame Balla dana ci gën a ñëw bu baax a baax muy jaayante boobu nga xam ni maam Cheikh Anta teel na ko jaayanteeg Cheikhul Khadim moom ba mu lu jiitu sax muy ñëw ni ko sëñ Fallou Gala si la tënke waajuram wu tedd wa soxna Assa ndax soxna Assa Waalo Mbàkke lañ ko tuddee. xam naa ci biir waxtaan wi jombul daanu ñëw ci lu waral soxna Anta Ndiaye geeg yooyu yëpp incha allah jombul dañ leen ko gën a leeral waaye waajuram teel ko xamal rek ni ko kii du mag du mbokk waaye ku ñuy jox sa bopp la ku ñuy topp la ku ñuy àndal la ku ñuy dénk sa lépp la ndax sa waajur ci boppam noonu la def digganteem ak sëriñ bi muy sëñ Mor Anta Sali ci boppam. ba tax na kon ñi ngi santaat bu baax commission culturelle bi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi fii ci Daaru Salaam tàmbale ko ci sëriñ Sam di ko ziare bu baax a baax sëñ Sam mu sëñ Guédé ñu ngi koy ziare bu baax sëñ Sam Mbacke waaye ziare itam bu baax sëñ Cheikhouna mu sëñ Amidoun di kenn ci ñun moom it am taxawaay bu ràññeeku ànd di jàppale bu baax sëñ Cheikh Anta moom ñoom sëñ Khadim Salek mbooleem kuréel googu nga xam ni sëñ Mame Balla mii ci la ñoom sëñ Fallou Gala si la Cheikh Anta Samb ak ñoom ñëpp ñu ngi ci biir liggéey boobu ñu leen sant bu baax a baax ndax lii yëpp boo amee ab jàppandal ba ñu mën ko defee nii loolu yëpp ci seen ndigal lan ko defee di santaat bu baax itam sëñ Galas mu sëñ Modou Roxee waaye sëñ Mamoun mi nga xam ni moom la ñu nekk fii itam ci këram di sëñ Mamoun mu sëñ Omar Mbacke moom it di ko ziare bu baax a baax ndax moom yi nu bokk dafa bari ndax ku xeloon la ci sëñ Abdou Khadir ku amoon tawfeex la ci sëñ Abdou Khadir ñi ngi ziare bu baax soxna Muuminatu moom Cheikh Abdoul Khadir nekk fii moom it ci biir kër gi sëñ Mame Balla mel na ni sëñ Fallou indil nañu pas-pas bi jaayante gi nga xam ni moom la maam Cheikh Anta teel a def ak ki nga xam ni mooy suñu yaakaar tey ëllëg Cheikhul Khadim ni nga ko waxee léegi sëñ bi junj na léegi fii ci Mbacke 1883 diir bu gàtt lañ ci teg sëñ bi daal di ñëw bàyyi leen Mbacke moom ñëw sanc dëkk bi mu sancee dëkk bi nan la doxalee ak tey jii lan moo tax buñ nee Daaru Salaam ni maam Cheikh Anta. jërëjëf Serigne Gili Abdou Khadir Niang Baye Fallou jërëjëf moom mooy sunu jëwriñ formé ci liggéey bi ñoo ngi sant baax a baax bi Sëñ Tuubaa jógee Mbacke Sëñ Tuubaa daa wax ne yàlla moo ko ne ko dama bëgg nga sanki Daaru Salaam allahumma innaka xutta zimaami ilal ardi allati ixtartahaa lii xam ne yàlla moo ko tànnal ne ko nga sanc ko ba bane du fiha addaarey nii mu tabax ci ñaari kër
wa sammaytuhuma daara salaam wa Tuuba tabarakum bihima mu nekk benn ardu Baye Fall benn ardu la benn suuf la mu am ñaari kër kon da ngay dégg ni kon ñoom ñaar benn lañ yàlla ne ko ne dama bëgg nga jaamu ma fi bil iman wal islam wal ihsan est-ce que bi mu ñëwee moom ku baax ki Sëñ Fall dana ci ñëw daa ñëw rek rëdd jàkk ji tolloog nim amee moyen yooyu jamono jooju daa ne yàlla hada inil yawma yaa xaliimu jiitu huna wa inna nii muliimu fi ma ne ñëw fi de ñëw naa fi waaye nag ku tumuranke la waaye ku ànd yow du tumuranke yow yàlla wallaay daanaka banaytu hauna bina an arto ji tabax naa fi tabax boo xam ne jàkka la gëtu méngoog sama tolluwaay waaye nag yaakaar naa nag jàkk ji ma tabax fii mooy ubbi mbooleem jàkk yi ma war a am ci àdduna min ka bi iftitaaha kulli murtaji mooy jàkk ji mooy premier jàkk bu Sëñ Tuubaa am wajaxal binaa yi zayihi li yaa salaam daara salaam bi la si jalaw walaam yàlla dafa sama tabax bii mu wuññu lëndëm yi gaa yi dund indi leen ak leer nena mu ñàkk maa xam indi leeru xam ma est-ce que fii da ko waxee woon yaa ne yàlla wa kullu man xadamana ku ma liggéeyee la aw zaara wa kullahu wax fii lahu aw zaara bokku da ge nekk foofu wa kullu man xadamani aw zaara fa najini wax fii lahu bokku ñu wa kullu man xadamana ke dañi xadamani fii mu ne xadamana aw zaara wa kullahu na nga ko nekkal te nga jël ko ay bàkkaaram est-ce que yow yàlla maa ngi ñaan dëkk bi nga ma indi ba toog fii ku fi yéene liggéeyal ma dootu amul alal ji na nga ko may maanaam mu dem ba man maa liggéeyal te nga may ko ak njub waaye yow yàlla maa ngi ñaan dëkk bi ma ñëw mi Daaru Salaam na ngi faj aajooy gaa yi fi ñëw ngir bëgg lu baax wajaalhu ya rabbi mawdi al huda waqdi bi xaageta man raamal huda est-ce que mooy foofu Sëñ Daaru Salaam mooy foofu Sëñ Daaru Salaam mooy foofu Sëñ Daaru Salaam loolu gaa yi mun leen ko fa ni si Abdourahmane moo ma ko jox waaye fii la ko taalifee ne yàlla dëkk bii nag na nekk lamp réew yi ma dëkk yi ma am wa kullaha fi sirri wal i'laani hatta taswira alamal awtaani est-ce que moo Daaru Salaam si Fall ni nga ko waxee ni sëñ maam Cheikh nekkee pied ci lépp noonu la nekkee première ci lépp boo xoolee waaye yëmu ci maanaam mu ni yow yàlla maa ngi lay ñaan yasiri matalibi nag fii Daaru Salaam waaye si maanaam kas inaka salaam yàlla maa ngi lay ñaan lu ma jafe woon na ma jombe fii Daaru Salaam moo wax dëkk bi la boo xam ni ne yàlla na nga ko siyaana na nga ko ñoŋal te loolu mi ngi tàmbalee feeñ ci njabootu boppam ndax ñi mu daan am bu njëkk dañ daan teel a dem waaye ci Daaru Salaam la sëñ Modou Moussa gane àddina toog Cheikh Modou Fadal gane àddina toog moo tax mu ne yàlla maa ngi lay ñaan nag sa altuhu bi Moustapha xëyri anaam taajila aw bati ila Daaru Salaam waaye yëmu ci mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan Daaru Salaam gii nag na nekk maanaam dëkk boo xam ni lépp loo xam ni lu baax la war a am ci man na tàmbalee fii nii est-ce que ne yàlla maa ngi lay ñaan dëkk bii kataalikaat sun yàlla na nga ñoŋal daaraka sa dëkk la maa ko moom yaa ma ko sañ la waaye yow laa ko joxaat sun daaraka dëxëra ani ak daar yi bu fi leen nax am na lépp nekk maanaam salaam ba noonu yaakaar nitu fitna laa ñu xam ne man nitu jàmm laa moo waral bi mu ñëwee jàkk ji mu njëkk am fii la ko installé ni nga ko waxee léegi daan fii nodd Sëñ Fall dana ci ñëw maamam daan nodd daan fii fi la njëkk defee dëbbee sikar zikar bi ñu bëggee ci yoon yi fii la ko njëkk defee ñu daan zikar surtout diggante timis ak gee sëñ gaaw doon ko ci bu masaa nodd murid yee dikar bañ yool anta ñoo ñu door a kàbbar xam nga loolu sikru laa fi dool fi may turandoo mboolem barab bi ñi sikare waaye sëñ Ceerno Galangal wax na ne bi mu fi nekkee fi la njëkk gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ko yoonu mu won ko jëmi Touba almaxruusa fii la amee maanaam leer gu ko mën a wan Touba moo tax am ñu ni sax rasulun karim batana zar ahmadu sëñ Ceerno Galangal nee na fii la woon est-ce que karim ba rasulullahi mu tedd mu baax mii de zaara siyaara na ma bayt naa sama kër gii di Daaru Salaam néegam bii te néegam bi gisaale kaay moo nekk am néegam dëkk bi ci ngaawan téye ko noonu keroog la may Ndiol Anta Daaru Salaam keroog la may Daaru Salaam Ndiol Anta mu sax fukki at ñu ñam di sant kon looloo tax tey jii ku tudd Daaru Salaam tudd maam Cheikh Anta da koo may ne ko nag yawmal qiyaama def faa lay añale def naa ko muy sa muntaha sa ayn file bare ngay kër bare ngay dëkk waaye fi ngay faatoo de Cheikh fi la faatoo wallaay fi la ko defee ne ko donte exilu kii bi amoon na nekkoon na njëriñ ne gaa waaye ni na ko yow ni na ko sa muntaha sa ayn mooy dar ñeel sa jëf jooy jëfal yàlla fii nga koy jëfee est-ce que fii la faatoo moom borom gaawaa ne ko nag yow ma xiyaam nag yaa ku la yaakaar ku nekk nag faa lay añale est-ce que yow boo léegi fii ngay dekkee jëm aljanna
ndax lahum daaru salaam inda rabbihim àjjana yi daa am àjjana joo xam ne daaru salaam ci àjjana mu ne yow boo léegee daaru salaam ngay dekkee yow Cheikh dem àjjana kon day mel loolu ko sax léegi jëf la joo xam ne Cheikh Saliou nettali na ko kilifa mu nettali ko ne nekk dana ko Cheikh dama bëgg nga fonkaat daaru salaam ndax fa ngay dekkee si musaaka bind ko yawmal qiyaama dafa lay añale def naa ko muy sa muntaha sa'i fa lu ko may mooy moo man ba ngeen mënagul moo am ba ngeen amagul moo raw ba ngeen dawagul du soxna yi baramu waaw góor waaye jërëjëf sëñ Mame Balla mu am solo lool wallahi am na solo lool kon Daaru Salaam dégg nañu ci biir waxtaanu sëñ Mame Balla Gueye ni Daaru Salaam sëñ bi fonkoon na ko lool li mu doon ñaan ca Touba te toogoon fii tey jii di kër sëñ Saliou ñu ngi ziar bu baax sëñ Cheikh moom sëñ Saliou ak njaboot sëñ Saliou gi yëpp toog di fa def Matlabul Fawzayni di ñaan la mu bëgg ci Touba ndekete loolu fii la ko jëkk defee béy di abyaat yi nga xam ni sëñ Mame Balla xasida la waaye abyaat yi mu ci génnee wax ko da ngay daal di boo ci dégg rek sa xel dana dem ci benn bayit ca biir Matlabul Fawzayni kon nga xam ne sëñ bi jëkk na ko ñaan fii ci Daaru Salaam sëñ Fallou mu la fàttale que rakkam ju tedd ja maam Cheikh Anta doon noon taalibeem waaye booba mbooloo mi laaj na maam Cheikh Anta mbooloo mi nun toll booba li fi nekk daanaka mat téeméer bu manqué benn mu ne ko ñooñu it boole naa leen ci loolu nan la maam Cheikh Anta def ak mbooloo moomu ak digganteem ak Cheikhul Khadim. ok jërëjëf sëñ Mame Balla jërëjëf Cheikh Abdou Khadir sëñ Mame Balla dafa andi leetarub Serigne Touba andi xasida yi Serigne Touba ndax looy waxal maam Cheikh Anta fekk na sëñ Touba wax ko ba noppi wallaahi xasida gi nga xam ne mooy làkkub Daaru Salaam boo ko waxee day nuroog jéem a làkkub Touba waaye sëñ Touba fii la ko defee te it lu ci nekk dafa am sabab sëñ Touba bi mu nekkee Mbàkke xat sun borom moo ko digal mu ñëw sanc si Daaru Salaam Daaru Salaam Cheikh Ibrahima njëkk a gis suuf si Lamp Babul Mouridina moom fi la ko sëñ bi wàccee itam fii ci Daaru Salaam danaa ci ñëw moo njëkk a gis suuf si maam Cheikh Ibra àll bii ñuy wax àllub Goora ab déeg la bu rëy bu bari woon am mattum kel ak moom jalambaan tuddutoon Goora Cheikh Ibra ko tuddee Gooray or dafa amoon bant yu rafet Cheikh Ibra bu koy gajji bant bi rafetaay bi mu rafet peer bi ak ratax gi mu ratax mu di ko yët sëñ Touba mu ne mbate Gooray or ndeysaan mbate Gooray or ndax li muy yët sëñ Touba moo gën a seer goorab or loolu moo andi déegub Goora ca la gisee waxee sëñ Touba nangu ne ko nag man de gis naa suuf soo xam ne daa mel ne soxla na sama sëriñ bi naka de sëñ Touba booba jot na ndigalu sama borom mu ne ko ci penku bi la Cheikh Ibra ne ko waaw gis nga sëñ Touba du jum mu ne ko doxal nga wan nu ko Cheikh Ibra ànd ak sëñ Touba ba sëñ Touba ne ko sëñ Touba ba ñëwee ba ci guy gii nga xam ne moo sës ci diggante jumaa ji ak mawlud bi fii la ko sëñ Touba ne ko Cheikh ne ko Ibra Fall taxawal mu taxaw mu ne ko sama borom nee na fii la est-ce que daal ko ne dellul ca dëkk ba boo demee nga wool ma Ibrahima muy sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor wool ma borom Ibrahima borom Daarul Muxti la ci jublu wool ma sama ñaari Ibrahima ya Ibrahima mu njëkk mi mooy sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor ma ne ma mooy sëñ Ibrahima Mbacke borom Daarul Muxti te wool ma Seex ak Modou Matar te ngeen ànd ñëw est-ce que Modou Matar moom mu lay junju moo jur ma paate mbay mi ma jur est-ce que sëñ Touba nee na doomi soxna yi moo ci njëkk a jébbalu ci moom ñoom lañu àndal ñu ñëw fii ba ñëwee sëñ Touba daal di ne sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor mooy maami sëñ Ceerno Mbacke Gelawngal moom la wax rakku sëñ Mor Anta Sali waaw moom la wax na ko kenn njëkk ko jébbalu sëñ Touba moom la wax na ko sama borom nee na fii la te fekk na ñoom booba fañ nekkoon xat na ñu daal di tàmbalee gajj ay bant ngir defar am néeg sëñ Touba moom tàmbalee dagg ay bant ngir defar jàkka est-ce que bi ñuy noppi ci néeg bi fekk na sëñ Touba noppi ci jàkka ji bi ñu tegee néeg ba noppi sëñ Touba waxtu tisbaar yu jot sëñ Touba daf ne Modou Matar Mbay demal nga nodd maa Modou Matar Mbay moo ñëw nodd ci jàkka ji moo tax ba fii ñu toll daa jàkkee Daaru Salaam nga dégg ko sëtub Modou Matar di fi nodd dégg naa sax sëtub Modou Matar buy nodd ca Masalik muy Modou Mamoun Mbay waaw ma ne ñi ngi lay noddloo waaye xamuñu cosaan li sa maama njëkk a noddal sëñ Touba ci jàkka ju moomal dëkk bu moomal Modou Matar nodd sëñ Touba jiite noonu lañ ko jamoo ba fajar jot sëñ Touba ne ko Modou Matar seen jumaa ngoog seen jàkkaa ngoog seen jàkkaa ngoog tey jii mooy jumaa ji sëñ Ablaye Dia di liggéey moo tax ma ne sëñ Ablaye Dia
danaa ci ñëw ndax jumaa ji dafa am histoire. jumaa ji. sëñ Moudou Mamoune ko njëkk a defar. defar ko ab gëblin. ñu xadde ko seng. bi yàlla dogalee sëñ Modou Rokhaya ñëw. dindi loola yee salaat ko. maa ngi fàttaliku 1983. ji ni sos addiyee Daaru Salaam. daa fekk 1981. ñu bay gerte ga noppi ñu jaay ko. sëñ Modou Rokhaya wax ne seen gerte gii boobu maa ngi ci daara ji. maam Njaga Silla nga fa ku ñuy wax Modou Seck nga fa. ak ñeneen. Touba Gueye nga ca ak ñeneen. mu ne seen gerte gii de danaa leen ko defal foo xam ne dootu yàqu. daane jumaa ji nga xam ne moom la sëñ Touba njëkk am ci dëkk. ci laa leen koy defal. est-ce que. yebal ku ñuy wax Mamadou Dieye dem na àjjana yàlla na yàlla yokk leeram. boole ko ku ñuy wax Alaaji Sarr. na ko dem leen njaareem. bu ngeen demee jàkka ji sëñ Touba doon jullee ci njaareem. ngeen nattal ma yaatuwaay ba ak guddaay ba ci andil ma plan boobu mooy jàkka ji sëñ Cheikh Gaynde Fatma defaraat. moog jàkkee Daaru Salaam ñoo tolloo woon benn lañu woon. boo xoolee njëlbéenu jàkkee Daaru Salaam noonu la woon. mooy jàkka ji ci biir kër gu mag. sëñ Abdou Khadir teg xeer wa. sëñ Abdou Lahad ñëw ca. est-ce que. bi sëñ Modou rëddee ba noppi sëñ Abdou Lahad taxaw na ko sëñ Modou mu ne ko Mbàkke mu ne ko na am ñaari soror def ni ñaari baaraam yi. ndeysaan est-ce que. waaw loolu moo andi ñaari soror yi. xanaa loo tax bi ko Cheikh Amar jàmbaar ji di yeesalaat itam daal di wéyalaat ñaari soror yi. wéyalaat loola. jàkka jooju bi ñu ko defaraatee. ba toll ci kuule ko. sëñ Modou Aminta Fall ko kuule. est-ce que jàmbaar nangu ndigal. sëñ Modou bi ñuy ubbi jàkka ji fekk ko fi sëñ Saliou jumaa jooju moo ko inauguré. ci xilaafaam. bi ñu ba war ko yeesalaat sëñ Cheikh Amar. jamono sëñ Amidou lañ ko yeesalaat. waaw moom sëñ Abdou Amar. waaw. Cheikh Amar jàmbaar lool moom Cheikh Amar. yeesalaat ko yàlla na yàlla dooli ko ak wér. amiin te dooli ko dimbal. jàmbaaru sëñ Saliou. léppam jàmbaaru Daaru Salaam. cosaanam lépp Daaru Salaam. lépp Daaru Salaam la. baayam Abdou Amar nekkoon na secrétaire sëñ Mourou Maane fu mu jëm ñu ànd. dëgg la lettre bu mu bind moo koy bindal. bi mu ko yeesalaatee ba yàlla dogal nag ñu dem ba bëgg yàkkali jumaa ji mu yaatu nag. mu nekk sensu Alaaji Abdoulaye Dia. Abdoulaye Dia. di sëtu nag sëñ Alaaji Ibrahima Dia. foofu sëñ Balla ñëwoon nañ ci démb. damay wax ne sëñ Touba ni muy fayee maam Cheikh Anta boo ko dee seetlu day yéeme. Magalu Daaru Salaam gi bi ñu ko njëkkee woote. waaw 1939. juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom yi ñu fa njëkk a jàng. Alaaji Ibrahima Dia ci njëkk a joxe ab junni. ci Alaaji Ibrahima Dia. soxna Astu Dia moo dem caatam moo jur Ablaye Dia. wallaay ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. kon bu ñu demee sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir fa la yendu. maanaam boo amee ndam da nga koy tiitaroo. damay toog ak sëñ Mamor ma di ko wax ne ko. mu naa ma dañ la dul gis ma ne ko. taraanga boo ko amee adduna bépp bokk ko loolu war na laa doy yow. wallaay ndeysaan. waaw nga am sa alal adduna bépp doyoo di ca tiitaru. yow loola war na laa doy. loola bu la doy dara duut la doy. wallaay ndax bu amoon faneen it ñu sante ko yàlla sant ko dëkk ba mu am. waaye ndokk bi mu amee Daaru Salaam. ma ne la maamam moo njëkk a joxe junni. ci kaamil alxuraan yi. ñu jàng juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom. kaamil yi daaw de xanaa mat na ñeenti junne yaakaar naa. ren rek démb rek bis bu njëkk bi jàng nañ junneeg nangam. macha allah est-ce que. loolu bu ñu demee ba. may wax ne. concours alxuraan Alaaji Ablaye Dia dem ba kere ko. waaw ba ñu tuddee ko xaadimul xuraan. léegi nañ delluwaat ci alxuraan. gis nga sëñ Tuubaa ni muy fayee. ni muy fayee. wallaay jàkka ji nga xam ne. moom la sëñ Tuubaa njëkk a am. kere ba mu koy laaj daf ne. moo tax may wax toujours ne bu ma waxee nag ñu ne ñoom dañuy wane wu ak dañuy tiitaru. déedéet wallaay dama ne saa yoo déggoo appel. appel Daaru Salaam def appel. ku fi nekkal sëñ Tuubaa. bu la amee lay bor demal seeti ko ndax bu Daaru Salaam ñëwee nga fay. waaw. duñ def appel ngir laaj de musuñu koo def. appel yóbbu rek. bu dee mawlud bi bañ ko waree defar Alaaji Àlla Seen ko defar. ba dee jumaa ji bañ ko waree defar Alaaji Ablaye Dia ko defar kenn daan laajuma xaalis. bu dee kër gu mag gi bañ ko waree defar sëñ Moudou Mamoun Samba ko defar. yàlla yokk leeral bu dee daaray kaamil ji bañ ko waree defar waa kër sama góor ga Diagne nekk Thiès. way juru procureur. Ousmane Diagne ak ñoom Mamoun Diagne. ak ñañ seqal ñëpp. ñoo liggéey daaray kaamil ji. ñun amuñu. lu ñuy woote naan dongo yi kaay la ñu def nangam saa yu ñu defee appel daal andi leen ñu yët ñu ñoom yët sëñ Touba moo tax ma ne saa yu Daaru Salaam wootee ku fi nekkal sëñ Touba bu la amee lee bor demal jege ji ndax da nga fay kon loolu mooy Daaru Salaam macha allah yàlla dogal nag capital bi maam Cheikh Anta njëkk am mi ngi ko amee ci ñaar fukki at ñu jox la ab dëkk
damay faral ñu bari dégg naan sëñ Tuubaa daf ko ne seex ñaataane ci dëkk bi mu ne koy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ne ko boo ci boolee muy téeméer mu ne ko rafaatale naa la ko sëñ Tuubaa daa gërëm fii Seex Ibrahima Fall mu am ngërëmul yàlla ci armée li yii boo demee bant ba sëñ Tuubaa gërëm Seex Ibrahima Fall nga fa ba tey sëñ Tuubaa sanc Tuubaa sëñ Mor Fati Touré di jarbaatum maam Cheikh Anta di jarbaatum sëñ Tuubaa soxna Fati Anta mi ko jur di taawub sëñ Mor Anta Sali di taawub sëñ Mor Anta Sali njëkk a remplacé Cheikh Ibra ci daara waaw remplacé Cheikh Ibra ci daara bi mu ko remplacé ci daara ji sëñ Touba nag nekk Touba daal ne ko Cheikh Daaru Salaam ñaataa fa ne mu ne ko xanaa ma dem wàññi ko mu dikk wàññi ko ne ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent de fanaan nañ fa booba Touba lu ëpp téeméer ak nangam a ngi fi mu ne ko Cheikh demal ci dëkk ba mottali leen téeméer te téel ma dëkk ba sama borom nee na ma rafaatali la ko est-ce que téeméer boobee nag capital la mbooloo la te mbooloo moomu dañoo mujj ànd ak mbooloo séddalikoo nag ci ay dëkk maam Cheikh Anta daal Moussa Ka tudd na leen seex sëpp seexu maam Cheikh Anta dama ne bu jaatu woon dama lay wax benn par benn seex bu ne la mën a seex sàngam la dëkk sàngam la nekk waaye seex soosee nag lu ci maam Cheikh Anta masa liggéeyee da ko delloowaat sëñ Touba loolu nag moo sabab bis bu tedd bii sëñ Jili màggalu Daaru Salaam du màggalu waa Daaru Salaam du màggalu yoonu murit képp du màggaluk Sénégal képp màggaluk Afrique gépp la màggaluk der bu ñuul la bu sëñ Touba ñibbi si wutoon jàkka duutu taxaw bu sëñ Touba ñibbi si wutoon laa ilaha illallah boo ko déggee tubaab taxaw ci sawet te mooy màggal gu mu njëkk teewal boppam moom déedéet daa mag ci màggal yi mooy màggal gi njëkk a toog sëñ Touba toog mbooloo toog ñu jàng alxuraan di bernde moo ci mag magu Daaru Salaam ci mag kon nag moom la ne bis bi la laay woote fii Daaru Salaam waa ju fi dem ñëw buy dellu am xayra maraam ñu ngi lay sant di la gërëm moom la ñëpp di wut jërëjëf xayra maraam moom la ñëpp di wut xam naa ne fi ñu toll nii li ñu desee bareetul xam naa ne lu toll ci fukki simili ak juróom sëñ Mame Balla Gueye fi nga xam ni moom la sëñ Fallou Galass Sylla xaw na nu sóob ci biir màggal gi waaye dañuy génn tuuti rek ñëwaat dellu siwaat nag ci liggéeyu Mame Cheikh Anta ndax bokk na ci liggéeyam yi gën a mag mooy fekk gi mu fekke woon sëñ Touba ca Gabon te booba dem Gabon jafe na lool ak xasida yi itam ci liggéeyam yu gën a mag la bokk ak fexe ba dëkk bi itam sax gannaaw moom sëñ Modou Mamoun saxal loolu yooyu yëpp ay liggéey yu am solo yu mat a fàttali la jërëjëf sëriñ Jili Baye Fallou jërëjëf liggéey sëñ Gaawaan ci sëñ Touba dafa bari a Cheikhu Anta rafiu siiti suuni amin ayatuhu kalla an idyaaniha alqalamu masaaka nee na ku kawee ngi noonu waaye ay kii maanaam xale mënu ko bin lami mënu ko wax waaye bokk na ci liggéey bi ko Sëñ Fallu waxee léegi xasida yi bi nga ko mooy Sëñ Tuubaa daa jël xalimaam bind ne ko seex xasida yi nga mool wasalat ilayna agsi na wasalat ilayna maqbuula mardi yàlla day naa gërëm naa ko nangu naa ko seex yal na yàlla fay nag ci li nga njëkk a def ci say moroom say kem na la leer ne nag te loolu Gabon la ko joxoon Gabon 1912 la ko jox la ko jébal fii ci njëriñ bi mu jógee Gabon rek la ko móol ne ko nag jiitu nga see kem ci li nga am initiative bi nga def ci wàllu njëkk móol xasida yi daana ko seex nag bett nga ma nag xam ma woon nii sa ñor ak sa xam-xam àgg na ci lii kii bëgg ne ko fajatanaa bett nga Sëñ Tuubaa doo bari leetar bu Sëñ Tuubaa wax nit bett nga ma xëy da ko kawee lool mu bëgg ko lool Cheikh moo ko moolin boo xam ne Sëñ Fallu kat wax nañ si neew na Sëñ Tuubaa léegi bu tawtoon du tooy sot ci ndox dara tooy si bi bëgg lool waaw du ci far dara waaw kay maanaam mu ne ko nag bett nga ma mbégte nag waaye nag may ñaan yàlla mu bett la mbégte yow Cheikh bilaa makrin wala xururin wala stidraaj ne ko Cheikh lii waru amu ci ay pexe amu ci du pexe du ak jay dëgg la yaa da ngaa def lu wér ma wax la li nga def daa ne ko nag Cheikh fatibu nafsan na sa xol sedd wa qarri aynan na sa xol na sa xel dal ne ko Cheikh lii ma la wax de yàlla ànd nañ ndax kii ni téere yëbbal ma ko daa fekk ma nekk lu neex yàlla fekkuma ma toog loxoy neen moo waral nag ma sàkkul la li ma la sàkkul wa talabtu ma talabtu laka min allahi loolu suñ jiili wax naa Baye Fall wax na ko démb Baye Fall lu rëy la maa la sàkkul li ma la sàkkul tudd loolu daan ne ko nag bokk na ci sàkku gi mooy kenn dul ëpp baatin kenn dul ëpp zahir est-ce que wallaay moo taxit wallaay daan ne ko nag si Musaa Ka moom bi mu ñëwee dane gis naa mu naan ko faw raw nga say kem
doonte faxaat nañu dawit du ngeen yem faxaat googu am na ma nga baax nee na doon na gars yi jóge nañ sax bëgg a móol sax bëgg a defar xasida yi jógaat ni Cheikh jógeet Cheikh di Cheikh seen morom duñ leen dab mukk wallaay loolu salikaat xasida yi moo ko may waaye ki séduxu ci bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko donc Sëñ Tuubaa ci bind lettre Baay Jiili na ko Cheikh xus bu saara ansima jëlal mbégte mu mag mu bàyyi ko ci yàlla Cheikh Sëñ Tuubaa bind li ma la wax lettre la ni ko xamal ne yàlla i'lam xamal ne yàlla soppil na la mbir yi mu rëy moo xam ne bu agsiwoon ci yow say soppe danañu ree say soppe danañu jooy say noonu danañu ree li ko waral mooy da ngaa dëggu ci liggéey bi nga may liggéey la booba 1905 la lettre boobu Cheikh ku dëggu nga yow Cheikh waaye na la leer nag boobu sëñ baa ngi gànnaar ne ko Cheikh na la leer nag am nga sécurité nit mënu ci yow dara est-ce que waxlaan bi an naka minal aminina Cheikh est-ce que yaa ne Cheikh sax li ma la wax nii lu tuut la ci li la yàlla defal ndeysaan sëñ gaan kër daa béeg ban dana ko Mbàkke li ma defal bari na mu ne ko Cheikh yokkaat naa say daraja xanaa xamu ne ana waahid min ahli badri man kenn la ci waa Badar est-ce que waaw na ko Cheikh kawe nga wallaay mox si Lamine Touré mu yoroon son os gaawan daan ni moom Cheikh daal li wér te wér mooy bi hubbi Bamba yafuuqul jiila shaykhanta ana wii nee na xadd naa la maalam yanalhu ahadun am na loo kenn amul ci gars yi wallaay ndax cofeelam ndax cofeelam loo ko nday mel ni noonu la ko Sëñ Tuubaa maanaam waaye bi mu ñëwee mu wut 21 ci imaam ak ay noddukat ak seen daal di leen fay fii ci Daaru Salaam est-ce que moom maam Cheikh maam Cheikh noonu la yoroon dëkk bi est-ce que sariya boo xam ni dafa leer nañ jàng ak jàngale si mu jëf xam mi xayitam jàngale leen fi xam-xam est-ce que mbooleem am xam-xam ku ne indi na la sul na aarifin xayitam lool ak sëñ mu gay jambooy ñoom ñëpp dañoo nekkoon ay sëñ Mbàkke Buso mi nga xam mooy muftil umma moom kooku mu si ngaan da koo doon constaté ci lépp moom pra xam-xam bi Daaru Salaam sëñ Mbàkke Buso moo ko yoroon kare bi doom yi bëggee jàngi dañ leen dem leen seen bàyyi Mbàkke mu dénk leen sëñ Mbàkke ne seen bàyyi nee na ngeen dem jàng xam-xam te bañ a jàng culture ndax culture bi nga ko jëlee seen bàyyi nee na bu nga liggéey du nga liggéey Sëñ Tuubaa dëgg la de léegi ñuy jàng ñu xamoon idib si ngaan boobu noonu kon léppay baax culture nga bëgg koo jëmbat ci Touba bu naar mënut a dem culture Sëñ Tuubaa rek moo mën a liggéey Touba kon université bi yàlla na yegg ñu tàmbali ci incha allah kon loolu day mel ni bokk na ci li sa tax sëñ Muntaxa gën cee taxaw waaye li gën a garaaw mooy Cheikh Moustapha Fall mu Cheikh Ibra wax na ko Cheikh Moustapha Fall ku ko jàngal fa mu jàngee fii est-ce que fi la moo koy alxuraan fi la jàng xam-xam si léegi si la jàngal ko kene Cheikh Ibra nee na li Cheikh Anta def ci Moustapha Fall mii kawe na ba kenn mëntu koo yilif est-ce que ngir xamam xoolal ñu ko wuutu xoolal maam jëmmi tarixa Baye Fall yoonu Baye Fall du Cheikh Moustapha Fall moom ci joué réer bu am solo boo xoolee wallaahi kon ñooñu ay élément sëñ Jaga si la nee na ma sëñ tafsir boobu si la nee na fa Cheikh da yëngoo ki yàlla gone ak gu fa te gone mooy ñu amul yàlla àgg fi mu àgg est-ce que mooy Cheikh macha allah sëñ Mame Balla sëñ Fallou Galass la xam naa sëñ Mame Balla indil nañu as lëf ci liggéeyu maam Cheikh Anta xam nga xajul moom ci émission waaye dafa am liggéey bu am solo boo xam ne lu sëñ bi yàggoon bëgg la muy dem nag mottali juróomeelu ponk lislaamam boobu ak siyaare ji rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu gis taxawaay boobu itam maam Cheikh Anta dem gi mu demal sëñ bi yoon waaye jël mbooloo mu takku ak taxawaay ba mu ca taxaw loolu faaw nga indil nu ci ñu sogaa tàggatoo. waaw jërëjëf sëñ Jili maa ngi santaat sëñ Mame Balla xam naa wax ji dañ koy bàyyi noonu mu dem ne ndax xóotal ko du ci mën a xaj commentaire gi du ci mën a dugg waaye sëñ Tuubaa na koon seex na nga xam ne am nga tey bu saara foo mën a toll yaa ngi may siyaara loolu lu am solo la gis nga aju Màkka maam Cheikh Anta Gabon la ko sëñ Tuubaa njëkk a waxee ne ko seex sam xel a ngi ci dem penku waaye toogal bu dem jotee bi mu demee fekk Gabon la ko njëkk a waxee bi maam Cheikh Anta ñëwee nag nga xam ne Serigne Touba dem na Touba 1927 maam Cheikh Anta dafa xëy benn bis ne man de dama doon sàmm te jofal naa sama dama doon sàmm te jofal naa mooy li ma doon sàmm ñibbisi na kon dootuma sàmm tëdd nañ ci kër gi léegi nag li ma desee mooy àggaleel ko yéeneem ndax ko amoon yéene dem Makkata wallaahi daal ne ku ma dencaloon xaalis nag ma ko yët ku doon sàmm jaayal la nga doon sàmm te andi ko fu ma am kër nañ ko tayle ci banque bi est-ce que amatul dara lépp mu dajale ko muy capital Baye Cheikh Jaxate moo ma nett ci làmmiñam te moog sama baay bokk benn ndey te mu sotaagoog maam Cheikh Anta Baye Cheikh Jaxate Moussa nee na ma téere bu ñuy wax xisatul anbiya bi maam Cheikh Anta dem moom la yor autorisation biñ ko may li mu war a yóbbaale ci xaalis bi mu noppee téere boobu la jël
paas bu mu yëkkati def ci kayitu xaalis paas bu mu yëkkati def ci kayitu xaalis ba téere bi àgg mu téeku nga xam ne téere bi ab li mu page daal moom li mu ab coffre-fort la rek ab coffre-fort la rek li mu yóbbu ci xaalis kenn mënu ko wax mu woo sëñ Mbàkke Buso woo sëñ Fallu wax ne bu ma yóbboo sëñ Mbàkke Buso mooy meenum sëñ Touba bu ma yóbboo sëñ Fallu mooy dereeti sëñ Touba léegi nag naa leen yóbbaale gouverneur na ko maa ngi sàkku ci yow jox la xaalis nga yóbbaale ko ndax damaa am ay sénégalais yu des Makka te ma bëggoon ñibbisi mu ne ko ñooñu ay sénégalais lañ ca fañ des dem ca mottali ji seen ponk lislaam te loolu bu fi fekkoon sëñ Touba moo leen di fayal bàyyil dinaa leen àndaale daal di woo alaaji Mbaalo Seck fii mu ñëw mu ne ko dajaleel ma ci commerçant yi ñu ma mën a yóbbaale Makka ndax bu demee ñu jënd marchandise bu Makka andil ko waa Sénégal est-ce que alaaji Mbaalo Seck te ngeen la dëkkoon maam Cheikh Anta bi mu dajalee xaalis boobu moom la demee Makka ànd ak alaaji Mayoro Fall alaaji Mun Njaay Jóob alaaji Ibrahima Dia foofa maam Cheikh Anta def na fa kiimaan ak xarbaax yoo xam ne doom am na kenn ci doomam ku ci àndoon alaaji sëñ Tàkko alaaji sëñ Tàkko waaw demoon na ak sëñ Moulay Bousso ak sëñ Moulay Bousso waaye li maam Cheikh Anta def foofu jamono bi ñu demee Marseille ba ñu jógee Marseille bi ñu demee Égypte Marseille moom dafay yéeme ba ñu bind ko ci journal ba xam nga nekkoon naa Marseille moom ba léegi taarix dafa des moom boo demee am na benn journal bu ñu wax Paris Dakar maam Cheikh Anta boo def na lu yéeme foofu waaye boo jaaree da ngay njëkk a jaar seg yi maa ngi woon ak seg yi nga xam ne moo la doon tiré ci ay Crédit Lyonnais ay banque yu mag yooyu banque bu ci nekk mënoon naa seg yaa ngeeg man dafa ma bett waaye dama lay génnee ne la seg bi bis sàngam la ko tiré ci nangam la ko tiré waaw muy xaalis bu weex tal li mu yóbbaale ko màkk boobu màkk melagut nii dund yomb fa déedéet maam Cheikh Anta àgg nag di fa financé loo xam ne dafa ne bu sëñ Touba ñëwoon ba jàkkaarloog Rasulullah ñii di taxaw ci bunt yi moo leen di fay wallaay ndeysaan ñii di ko liggéeyal xaadimam yii ne ci jumaa ji di ko setal moo leen di fay maam Cheikh Anta gàddu ko ne état bi bu mu joxee ti benn dërëm ba ba mu fiy jógee ba mu fiy jógee mujj nag naar yi jommi luñ dencoon ci barkeelu andil nañ ko sëñ Gaawaan ndax boobu xaalis mënut a am ci lañ ko andil booba xam nañ dara ci sëñ Gaawaan ndax ay at yu ko jiitu rek kii ngeen di dalal waa Madina Munawara bind nañu sëñ Touba leetal fii kii sénégalais yi dalal nu mu tudd Burxaan maam Cheikh Anta tax ma ngo maam Cheikh Anta dem mu daloog moom maam Cheikh Anta ne ko damay bëgg ngay dalal sénégalais yi su déwénee dañaa fi yebal ay ujaaj jox ko xaalis boo xamante ni ci la sénégalais yi commencé di dal ba nëgëni maam Cheikh Anta ku njëkk a dal 1928 ba tey ba nëgëni gis nga foofu naar yi andil nañ sëñ Gaawaan lam yoo xam ne Fatimatu bintu Rasul moo ko moomoon andil nañ ko gaal goo xam ne Seydina Ousmane ko moomoon andil nañ ko kaamil boo xam ne moo ko bindoon jaay ko pavillon bi tiimoon Rasulullah ndax dañ ko doon sensé maam Cheikh Anta fay pavillon bañ sensé jël bu màggat ba andi defal ko sëñ Touba liñ muure woon ci kaaba gi lu ñuul li mi ngi fii daal salaam ba tey maqaama Ibrahima da koo defarlawaat ba mu àgg mu jël ko yët ko maam Ceerno Ibrahima borom Daaru Muxti kon bi muy jógee Màkka mën naa ne la mu fa jëlee ci ay barkeelu kenn xamul lu mu toll waaye nag la mu ko tëjee moo am solo bi mu demee ba ajam jeex daa woo sëñ Fallu woo sëñ Mbàkke Buso ñu toog ci dalaat Madinatul Munawwara mu toog mu ne ko yone rasulullahi ngi nii sallallahu alayhi wa sallam mooy sa jëwriñu baay waaye damaa bëgg nga doon seere ci sa baay moom mi ngi dégg samay wax na la wóor ne lenn lu ma manqué ci l'islam wala lu ma xemeem ba tax ma ñëw ci moom amut si sëñ Mbàkke Buso ne ko ngane mu ne ko àggale yéene sëñ Tuubaa dong laa fi wut waaye wutuma fi leneen est-ce que kooku mooy borom sëñ Fallou màggal gannaaw suba la léegi nag màggal gi tàmbali ndax kaamil yi ñu ngi ci dimanche nan la ñuy tëralee màggal gi incha allah waaw màggal gi moom damay wax toujours ne màggal la goo xam ne sëñ Jili spécial la ci màggal yi màggal damay wax démb ne màggal guñ fi mën a woote dañ naan ñi ngi woo jàngkati alxuraan yi bu ñëwee ñu defal leen ab baas saa njëtee ñu yët leen ci màggal gi nag jàngkati alxuraan yee ko moom woowu ñu leen ci dañ leen a jëli wallaay juróom-ñaar fukki daara ak nangam a ngi Daaru Salaam gii man mii sama kër daara nga fa dal sëñ Balla mii yët na ma daara joo xam ne ñeen fukki nit ak juróom lañ te kër gu ne daara ay alxuraan nga fa bu ñu xëyee lu gàtt-gàtt dëkk bi ñaar fukki nag dana fi dee ngir jàngkati alxuraan yi day ànd ak ndékki yi ñu war a àndal ànd ak café gam war a àndal ànd ak ataaya jam war a àndal bu ngoonee cere lay dana ànd ak lu ànd ak mburu ñu jox ko jàngkati alxuraan yi loolu la ñuy saxoo di ko saxoo bañ àgg ci bisub juróomeel ba mbooloo mépp nekk fa nag waaye na nga xam ne sëñ Jili sëñ Sidim sëñ Ablaat Daaru Salaam mënuñu ko fay de wallaay ndeysaan moo ko ubbi
ci suba teel la ñëw dem ci sëñ Abo jóge fi ñëw sëñ na ko nii la ko sëñ Abdou Lahad daan defee tey sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Khadir sama sëriñ fi lay yendu tey sëñ Abdou Lahad da daan wax ne naa dem njëkk fa sëñ Abdou Khadir nga xam ne buñu ne tey la ñuy tàmbali njàng mi la sëñ Abdou Lahad di ñëw bu ñu tàmbalee ci ngoon gi sëñ Abdou Khadir fanaan si tey sëñ Sidi daa ñëw ba dem sëñ Cheikh ñëw yendu fi ànd ak nag borom gaawaan maam Cheikh Antam sëñ Abdou Khadir sëñ Sidi wallaay ànd ak sëñ Abdou Lahad dooli ci mu sëñ Abdou Khadir kon yaakaar naa ne màggal gi sëñ Abo Mouhamed nee na moom màggalu yoonu murid la màggalu lislaam la moo tax woote ba mu woo Xaadir woo Tiijaan woo Laayeen woo ñëpp nag na leen daal ndamul lislaam la te bi sëñ Touba ñëwee seen maam ya kenn ku ci nekk fekk nga fam sëñ Touba nekk na ko jërëjëf sëñ Touba nag nee na maa ngi joxe rendez-vous Daaru Salaam daa xat waaye kon ñu génne la waat la maa ngi joxe randiw ñamay fekk si Daaru Salaam ndax kat diyaafatul muxtaar yi fi sawaal yi ngan nga ma seex ganale ca sawaal képp ku bëgg dara dawal wuti fa mooy fukki fan ak juróom ci sawaal kon nag mi ngi noonu mooy fukki fan ak juróom ñeent ci sawaal mooy bés bi nga xam ni moom la ñu jëm muy dibéer bi waaye ni leen ko doon waxee sànq rek ku ñëw ci dëkk bi xam ne kaamil yi tàmbali nanu bi ñu sëlmalee tàkkusaan tey jii rek fenn fu nekk yaa ngi gis ay ndongo daara mbedd mu nekk ñu jaar fa di dellu ci daara yi nga xam ne fa lañ jógee te bu subaa itam incha allah noonu lañ koy saxale muy njàngum alxuraanu karim gi màggal gi it xam ngeen ni cosaan li berne la ndax maam Cheikh Anta lépp loo xam ne lu dagana jëfandikoo la booba jamono te am ruu rek wut na la ñu kiiwal la pour mu terale ko Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ëllëg dem ba sax doon waaj a tëral doomu aadama ngir loolu waaye sëñ bi tere ka ndax bu amoon ba tey jombul xëy na sunu classe gi ñu bare doot nu fi nekkati ndax màggale nañ leen màggalu Daaru Salaam. ñooñu seeni sët ñëw na fi. sëñ Modou Camara waaw. moom lañ tëroon. waaw sëñ Modou Camara ba tey ay ñoo di màggal si Mbàkke xewal la ñu jógee waaw ba ko sëñ Gaawaan sëñ Touba tiré na ko tere naa la ko. waaw daf ko ne yow may naa la borom saam. est-ce que Magog mu may ko maam Mor borom saam. mi nga xam ni fii ci Mbàkke kon màggal gaa ngi noonu ñu ngi koy fàttaliwaat ñëpp rek xam ne daal màggalu jullit yëpp la ni ñu ko waxee woon sànq ci tàmbali gi rek màggalu mujjit yëpp la sant bu baax ñi nga xam ni ñoom la ñu àndaloon tey jii sëñ Talla Samb nekkal Futurs Médias fii ci Touba ak li ko wër kon Daaru Salaam ak Mbàkke yëpp ci biir la bokk mi nga ànd ak sëñ Mbàkke Fall moom it di jàpp ci liggéey bi saa su nekk ànd ak nekkal fii itam ñi nga xam ne ñooy waa Dakar Actu moom it di jàpp ci liggéey bu baax di ziar sëñ Moussa Mbaye mi muy àndal liggéey bi ziar itam mboolem presse bi nga xam ne ñoo fi nekk rawaate na waa Lam Fall ñi ànd ak sëñ Fallou Galassi la ak mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi waaye santaat bu baax sëñ Cheikhouna ci coordination bi ak lépp ak ñoom sëñ Saam ñi nga xam ne ñoo ŋànk commission culturelle bi sant sunu jëwriñ sunu buntu ci Daaru Salaam sëñ Galas mu sëñ Mor Roxaya moom it am taxawaay bu ràññeeku ni ma koy waxee woon sànq ca tàmbale gi santaat bu baax itam sëñ Ablaye Dia ndax képp kuy jullit ba ñëw fii Daaru Salaam gis jumaa ji nga xam ni moo nekk sunu gannaaw muy gën a saxal gën a dëgëral li nga xam ni moom la fi sëñ bi tàmbali woon muy jàkk ji fi jëkk dëkk def néegam bi nga xam ni mooy néegi boppam bi tey jii maam Cheikh Anta nekk fa ci biir di bërëbu ziar boo xam ni lu fi waaye dagaan rek na nga ko waxee day daje kun noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee ca biir way wa kon ñu ngi leen di sant bu baax santaat bu baax ni ko sëñ Fallou waxee sànq umul muminina soxna Muminatu Kebe ci taxawaayam bu ràññeeku ak mboolem liggéey yi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Cheikhul Khadim ak borom këram sëñ Ablaye Tage sant bu baax sëñ Pape Momad Lissa Ndiaye moom it xam ngeen ne Daaru Salaam mi ngi fii ci Mbàkke waaye Mbàkke ak Daaru Salaam xam ngeen ne naka jekk ñooy àndandoo liggéey bi sant bu baax ministre Arona Coumba Ndoffène di leen ndokkeel ci màggalu Buur Sine bi nga xam ne ci lañ jógee 7 juin bi ziare leen bu baax a baax sëñ Modou Mbaye Samb ma fàttali leen rek ni leen moom it bésam bi le 18 la ca Kees promenade Kees waa bés la boo xam ni itam bésu Cheikhul Khadim la waaye bésu jullit yëpp la fàttali leen ngaabu ajuma ji xam ngeen ni buñ jógee fii rek fa la ñu daal di dem di màggalu soxna Mbène ajuma bii weesu moom lañ doon defee waxtaan wi ñu ngi ziar baax sëñ Modou Lo Ngaabu ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo seq liggéey boobu sëñ Abdoulaye Diouf suñu jànkat bu mag boobu xam ngeen ni le 24 gaaw bi ñu jëm ci lay def bésu cantam sëñ Youssou Diop xam ngeen ni moom it gaaw incha allah le 24 lay doon ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax di fàttali itam xew-xew bi nga xam ne suñu mbokku Tijaan yëpp ñu ngi koy waajal rawaate na njabootu Seydi El Hadji Malick 1922 juin 1922 la fi jóge woon ñi ngi ci juin 2022 muy téeméeri at
kon ñoom it màggal yooyu dundal googu ñu koy dundal ci alxuraanul karim ak di fàttali jaar-jaaram ñu ngi leen ci siyaar bu baax a baax di ko fàttali mbokk taalibe bi yëpp moom it diggante le 23 24 25 juin lay doon. maam Cheikh Ibrahima Fall bu sëñ Cheikh mu sëñ Aliou Fall Mbawar bésam bi nga xam ne da koy jagleel maamam at mu nekk incha allah le 3 lay doon ca CICES ca Dakar ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. kon daal luy moo doon seen émission tey xew-xewu diine ji fii ci Daaru Salaam di leen dig daje incha allah ajuma bii ñu jëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. zidna ya fatah kulla yawmi sahadatan wa biya bashir xawmi amin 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 aska salaatin min jalla bi salaam tudibu li tuuba ya mahdar salaam aska salaatin min jalla bi salaam tudibu li tuuba ya mahdar salaam